jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. àllarba juróom-benni fan ci weeru décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñetti xibaar yi la ca gën a fës ñu daal di àddu rek jëm ci kàddu yi nga xam ni nit dof moom yëkkati na ko ci kaso ba mu daal di nekk muy xamal ni kon askan wi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre atum 2023 daal nañ koy téye kon yóbbu ko ca maison d'arrêt bu Rebeuss ginnaaw googe kon ñu ni jugé wuñ ko kenn waxul dara ci moom kon tribunal boobu ak léegi àdduwul ci ay mbiram rek loolee jëm ci nag di salfaañi ak yelleefam te mu ni kon loolee nag moom doxul benn yoon ca noone ma ngay artu état wu Sénégal kon ñu daal di rek yëglu jëm ci moom ginnaaw kon ñu mu xamal leen ni itam dana bokk rek ak moom ñi nga xam ne ñoo lañu tëj ci kaso bi te politique daal di koy waral rek ci falum njiitum réew bi di fi am ci Sénégal kon ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024 moom Talla Gueye ñu gën koo xam ci Nit Doff nekk artiste rappeur moo yëkkati kàddu yi lee